Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu leen di nuyu di leen siyaara weer waa ngi noonu di xëy tey ci le 17 mars di talaata 2026 ñaar fan juróom-ñaar ci weeru koor yii nii benn la ci njuumte yi weer wi di wane ne weeru koor yi tàmbaliwut àllarba alxames la tàmbali. weer wi moom sax boo ci juumee dana la wane dangaa juum. ñu war àllarba ñëpp nag ñoom dañoo war a génn leeral ko ba xam weer wi nii di xëy nii weeru lan la. li mooy aaxiru xilaalin waaw bu subaa daal ñaar fukk juróom-ñett ci àllarba ji xanaa ñaar fukk juróom-ñett ci àllarba moom kenn du ci sintoo weer. suba nag weer wi mooy njëkk a so jant bi ci boolem àdduna bépp waaw suba àllarba ci ngoon di 18 mars fépp ci àdduna bi weer wi mooy njëkk a so jant bi kon weer wi wane ne tàmbaliwut àllarba waaw weeru koor wi alxames la tàmbali ñu ngi nii di xëy leer naa ñi waaw kon ñi ko mbooleem ku tàmbali koor gi àllarba rek war ngaa gën leeral weer wi weeru lan la waaw weer wi nii di xëy weeru lum doon weer wi moom ku ci juum kenn moomu ko ba di ko réglé ku ci juum rek dana la dangaa juum mi ngi nii tey la talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars 2026 di ñaar fan juróom-ñaar ci weeru koor mi ngi nii di xëy leer lool waaw kon weer wi xëyut démb weer du xëy ci ñaar fan juróom-ñett kooku c'est impossible. suba di àllarba di ñaar fukki juróom-ñett ci la weer wi di matal ñaar fukki biddiw yi ak juróom-ñett yi muy wër kon day wane ne tey la nekk ci ñaar fukkeelu biddiw ak juróom-ñaar suba di àllarba day nekk ci ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett ndax weer wi moom ñaar fukki juróom-ñett ci lay wër suuf si ndax ñaar fukki biddiw juróom-ñett ñoo am ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett biddiw bu ne dana ci am ab bis. kon day waaye ne tey mi ngi ci biddiwu ñaar fukk ak juróom-ñaar suba di àllarba lay nekk ci biddiwu ñaar fukk ak juróom-ñett su nekkee biddiwu ñaar fukk ak juróom-ñett nag mooy day taxaloo jant bi sës ko rik kon alxames mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent ci lay taxale koo jant bi ñu war koo séentu bu njëkk. weer yi moom kenn mënu koo régler wala kenn mënu ko ba di ko yoral sa bopp ku ci juum tamit weer yi dana la ne da ngaa juum. mi ngi nii waxoon naa ne ko ci tàmbali ga neneen le 17 mars weer yi dana wane njuumte yi ngeen def ci tàmbali ko àllarba waaw bu demee ba ca 18 mars daal di àllarba weer yi day njëkk a so jant bi dana wanaat beneen njuumte kon te la 17 njuumte bu njëkk baa ngi nii weer yi wane ne xëyut démb bu tey la xëy mi ngi nii ne fàng ci asamaan si leer nañ ñi bu subaa ci àllarba dana wane beneen njuumte mooy fépp ci àdduna bi weer yi moo njëkk a so jant bi séentu bu njëkk weer wi mënut a njëkk a so jant bi wala boobu na leen leer kon suba te 18 mars tamit weer yi dana wane deuxième njuumte bi ñi tàmbali koor gi ñëpp tàmbale ko ci Arabie Saoudite ak réew yi mu àndal jaar Qatar jaar Koweït réew yooyu yëpp ak ñi nekk Sénégal gi tey ànd ak ñoom ci loolu di wax naan weer daa fi ñu fële ci côté Louga war ngeen génn ngeen leeral lii weer waa ngi nii di xëy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar benn njuumte ngi nii bu leer nañ suba di àllarba fépp ci àdduna bi weer yi mooy njëkk a so jant bi waaw te séentu bu njëkk loolu mënut a nekk waaw séentu bu njëkk weer yi nu mën a xew jant bee ko njëkk a so te suba dana wanaan beneen njuumte mi ngi noonu weer waa ngi nii ñuy yaakaar lool àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci talaata 17 mars 2026 mi ngi noonu daatu 1742 ci Coptin 2026 daatu 1447 ci gàddaay gi kon ñetti calendrier yépp weer waa ngi noonu weer moom kenn
sama sang mu teew daanaka wax ak Cheikh Salih ne weer yi moom ku ci juum moo lay wane da ngaa juum weer yi kenn du ko jàpp mooy jàpp boppam mi ngi noonu leer nañ ku fi waxoon ne weer yi àll ba tàmbali war ngaa génn leeral weer wi tey la ñaari fan mu leer ci bopp nit ñi waaye gàtt xam-xam war nga xam ne weer du xëj ñaar fukki juróom-ñett mi ngi nii ne daag nga ci asamaan si leer lool presque 3% yu teg ku ci juum rek danaa wala da ngaa juum waaw beneen bi ci tam ñoo xam ne alxames la séentu bu njëkk alxames point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis appareil daal koy mën a gis te sax du appareil naturel yi fokk mu nekk appareil yu wér te weer du saxee ci appareil alxames la ñaar fukki juróom-ñeent ñu war a séentu weer wi point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis bëti kese loolu tamit ñi séentu weer wi yëpp nañ ko bàyyi xel commission yi weer du saxe ci appareil ci bët lay saxe su alxamesee nag am na appareil yoo xam ne télescope am ku ko yor mën naa am nga gis weer wi waaw waaye bët kenn du taxaw ne weer waa nga ne xanaa ay tappale bàyyi ba nit ñi toog ba mu neex rek am ku naan gis naa ko loolu yomb na Sénégal yomb na ci réew yu bari tamit waaw nit ñi xam-xam day nekk ne ñu teg ko fa def la leen soob waaye alxames moom bët du tege ci weer wi fii ci Sénégal ak ci mboolem réew yi ne ci penku bi yëpp moo tax commission yi ne ci réew yëpp nañ bàyyi xel loolu leen rek maanaam ñu toog ba nit ñi séntu weer weesu am ko naan gisoon na ko barab sàngam ak am ñuy lëkkaloo ay nit di dem woo téléphone ak ñi bëgg ay vie ñëpp fu ne naan nangam waaye kenn du taxaw ci Sénégal gii jël sa téléphone ne weer waa nga ne téléphone sax da ko ci génn damaa jël ay bët alxames di séntu bu njëkk xanaa ay appareil te sax du appareil yëpp télescope naturel yi déedéet moom kay day nekk appareil bu LCD caméra yooyu wala appareil électronique yi nga xam ne dañ koy lënkaleeg satellite gi yooyu de mën naa am waaye bët nit taxaw fii di séntu weer waa nga ne alxames ci ngoon kooku mënta nekk c'est impossible waaw nit nag mën naa def lu ko neex wala ay parparloo loolu tamit ne ci commission yi bàyyi xel waaye tey daal moom weer waa ngi nii di xëy ñaar fukki juróom-ñaar ci weeru koor atum 1447 17 mars 2026 bu dee ci calendrier coptin yi atum 1742 weer waa ngi nii kenn moomu ko nag kum naqari moom ba nga seet noo def rek waaye weer yi moom weeru sunu borom moo ko monte ci asamaan si kenn ak boobu mën koo régler nekkul ci kilifteefu kenn ba nu la neex nga def ko weer wi mi ngi noonu di xëy ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam